رام الورى نيل فد المسيين له والفضل عند رسول الله قرار رام الورى نيل فد المسيين له والفضل عند رسول الله قرار قلبي لو في تاب بالجسم تقرار لأنه يداوم جرار يلوم جسمي لهبا في الجلوس بلا إن الولا مل ونص قرار ما زال الخير يدعو ويدسوه ولسالة دابا ووقار يلومه وهو في قار وفي كبر باسم ربي والمحبوس مفرار خلق جبريل قلب يدعو من آخر تسويف ويسار فيضلجت وجهه بل بدل لله توبة وأدنى وخوار خوار قصدوني وفكا كبدي يمن الليالي تركي سهروها يمن يخاطبني Mbacke Kajoor nag ku tudd fukki fan ak ñaar ci weeru koor xam ni sunu jàmbaar ji ak Cheikh Sidy Mokhtar Mbacké bis bii ñu teew tey moo ci digle woon ñaan wax nañu ni it moo ko njëkk a taxawul boppam bi mu fi jógee it Cheikh Mamadou Moustapha wéyal ko ak njaboot gi yëpp nu nekk ci bis boobu nag toog ak koo xam ni kenn du ko laajte ci kër sëñ Sidy Mokhtar muy le général Mame Thierno Dieng. tawfeex bi nu defal ba boole ni ci lii duñ ci jéem a bokk ndax loolu la jaaxal tey boo ko laajee démb mu jox la tontu ko démb bi Mbacke Kajoor moom ñu xam yoonu murid yëpp xam nañ ni fii la yoonu murid sëñ Mouhamadou Lamine Bara moom la sëñ Touba boole woon na Cheikh Awa Balla dëkkal leen fii ci Mbacke Kajoor man sëñ Sidy Mokhtar 1976 laa njëkk a daje ko moom boo may def 6e lycée Malick Sy école tëj nawet bu dey xam nga luy nawet bu dey bët yéex a sëppi sama yaay ni ma da ngay dem Ndoukoumane nuyu ji seen yaay bas ba ma ñëwee Ndoukoumane sama yaay ni ma bala nga fay yendu da ngay dem nuyu ji sama mag kër Ablaye Ngoni muy 1916 keroog laa njëkk a daje ak sëñ Sidy Mokhtar keroog la ma joxoon nañ lu wér boobu fukki at ñaar képp la mu ne ma ànd boog nu àllaaxira la jëm leen rek moo ko war a gunge ma ne ko leen sëñ bi mu ne nañu waxante dëgg te loolee ma waxan ginnaaw bi mu fi jógee laa ko gën a seet man sama diggante ak sëñ Sidy Mokhtar rusuma ci dara ragaluma ci dara nëbbuma ci dara lu ñu may xemme moom mooma lépp lu ñuy xemmem ci man rek ci jàng ci xam-xam ci yeewu ci àddina moo ko def ci man ndax ñaanal na ma sax waaye li ma jàngal ci àddina xëy na moo gën a am seen njàng ñeent loolu ma jàngal ci àddina dinaa leen ciy baaxee ñaar benn bi dani jàngoro bi yées ci àddina mooy wàññi suñu borom dogal boo dee jullit te muy dëgg ci yow lu mu def ci yow na la neex man ci loolu rek laay wéy ñetteel bi mu ne ma loolu bëgg mu yomb rek da ko joxe ngir yàlla moo tax lu ma mën naa ko joxe ndax ngir yàlla waaye boo xoolee Sëriñ Touba xool sëñ Bara xool sëñ Sidy Mokhtar xam ni yàlla du may di nan déedéet kii toog boo ko xoolee ci jëmmam ak taxawal
sëñ Sidi Mokhtar mu sotti la léegi sax laa mën a jàkkaarloog moom te du ma jooy ndax miis naa ko loolu moo lay won nii yàlla du may di nangu sëñ Sidi Mokhtar du samp ko man li ma defal ak li mu def ci man boo ma boole li ma am 100 euros lépp mënu ma koo fay. moo tax bu ñu nee fàtte mën nañ laa wax loo gisul nga fàtte ko waaye gis naa fàtte amut fenn te sëñ Sidi Mokhtar ku mu wunul boppam man koo bañ a xam man nag damaa woon boppam ci lépp waaw ndax diggante bi moo ne ginnaaw ak léegi bi fi nekk lu ma mënan mën naa fukk te ginnaaw lu ma mën moo tax ma mën ko kon moom laa koy mënal te ni ma koy mënalee ci njabootam gi laa koy def njaboot gi sëñ Moustapha jiitu tegu ca bu joon ma ko bàyyam tegoon kon lu fekkeen bàyyam fii rek dana ko fekk man de lu ma am yéene naa ko fi indi ndax wëllëre ndax fay lu ma mënta fay waaye kuy sant yàlla maa la ci war a jiitu 1976 lañ gisante te mu jóge fi mënu tàggale te jóge gi sax tàggale wu ma ndax fu mu xewlee fu ne la fa war lépp defe naa maa ci war a man ñëpp njabootam gi mu fi bàyyi defe naa maa ci war a man ñëpp sama alal sama doole sama xam-xam du fekk seen benn soxla lii ma fi indi tey jënduma ci dara lépp maa ko liggéey sama loxo meew mi samay nag la rat papa yi samay garab laa dagg nen yi sama nen yi ginaar te loolu sëñ bi ma ko jàngal liggéey te àddina bii nu jëm ñaar fukki at yi jëm nii solo si gën a mën ci àddina mooy fukki milliards yi nar nekk ci àddina lu ñuy jëfandikoo ci lekk may sax mas ngaa gis lu ñuy lekk lu jógul ci bay ak sàmm kon nan bay dolli ci tool yi bay ak sàmm waaw donc loolu mooy ci li ma mën a wax ci li nga xam si gisees na ko waaye lu ma fi def rek xeeb naa ko doonu ma dara lu sëñ Sidi Mokhtar def bari na sax ay jafe-jafe ci àddina ak gouvernement bi xëy na loolu temps fu ñu ne salaamaaleykum man bal maa tudd kat sëñ bi ñu ne ma bal ngaa tudd sëñ bi da ngay tudd président ma leen kon wut leen que ne man du ma def loolu sëñ bi dong lay tudd waaw loolu moo indi fii tey teraanga ji far am jip jàpp naa man la war kon li ma ci def ak barkeelu la rek waaye tuuti na ci li ma fi war waaw maa ngi lay sant bu baax di sant sëñ Mokhtar sëñ Moustapha la ma yaakaaran ci bàyyam laa yaakaar ci moom ndax lu nekkan ci bàyyam mu ngi ci moom waaw yàlla du may di nangu waaw te bàyyam waajal na ko war na ko yoon wi teg na ko ca ma nga ca li muy waajale boppam nag mooy li daban bàyyam war na ko mën a dab te loolu boo bañu bett la da ngay waajal sa bopp ci lépp te ci loolu la ne waaw teraanga ji ma ko indi léegi am na lu ma ko jox dama koy déy ni ko bu ko joxe ndax saa bu ma ko mosaan jox lu xam ne mënul nag mu yëkkati ko sëñ Mountakha waaw ndax jàpp na ni moom tuuti na ci loolu waaw ren gi nag dama ko ni bul ko jox waaw donc maa ngi sant bu baax a baax di tëje nag nii fii ku fi ñëw ren ñëw fi déwén ku fi ñëw ren da nga fekk déwén ndax da nga fi ñëw déwén te boo fi ñëwee déwén da nga yokk jërëjëf. sëñ Xaadim bëgg nañoo xam diggante fukki fan ak ñaar ak Cheikh Sidi Mokhtar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتفضل بفقه في الدين على من أتاه وخص المشهود له من خير من أئمة السلف وأفر البدعة وجهل السلف ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala di jul ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Cheikhna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mountakha sunu borom kattanal ko te wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa mu liggéeyal ko lépp di ci teg Cheikh Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin
di xalifa Cheikh Sidi Muxtaar ñu koy ñaanal yàlla kàttanal ko te wéral ko te lépp loo xam ne lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy def ba ci jataay bii ñu tooge nii te it ñu joxe ci ndigal lépp nag ngir fonk waajuram bu baax wa Cheikh Sidi Muxtaar ci bis bii nga xamante ni mooy fukki fan ak ñaar ci koor ñi ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor nangul ñu suñuy jaamu yàlla ba lépp luñ ci def suñu borom nangul ñu ko di ko ñaanal bu baax yàlla kàttanal ko wéral ko ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di nuyu suñu mbokki bopp yi nga xam ne moom lañ bokkal Sëñ Tuubaa kenn manqué wut kenn ku nekk bi nga déggee bis bi ñëw nga wala sa ndaw ñëw loolu lépp nag cofeel gu nu am ci Cheikh Sidi Muxtaar moom moo ko waral ba tax na bis bii moom bisum ñaan rekk la du bis boo xamante ni dañ ciy woote ay mbooloo wala ñu fiy daje wala dara ndax sëriñ bi nii la ko bëggee nii la ko daan defee ci ak nekkam bis la boo xamante ni ci la Cheikh Sidi Muxtaar gane àddina fii ci Mbàkke Kajoor ci fukki fan ak ñaar sëriñ bi fonkaloon ko boppam lool daal ni bu fekkente ne àddina am na luñ ma fiy defal sama nekk ak sama wuute mooy bis bii ma gane àdduna fii ci Mbàkke Kajoor di fukki fan ak ñaar moo tax ñuy màggal bis bi di ci def ay ñaan di ci def ay sikurulaa di ci fàttali konte di ci daje di berndeel jaamu yàlla yi nga xam ne ñun ñoo fi daje di ñaan yàlla sunu borom jotale ko ci yool yëpp ndax bis bii kat moom bis bu musaana fonk la moo ko daan defal boppam ba ni wax ba tey bu ma amee bis bi ñu may defal bis bi rekk la kon bis bii moo tax Cheikh Moustapha fonk ko ànd kook njabootu Cheikh Sidi Muxtaar gépp waaye nag ànd kook njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp ànd kook taalibe yëpp ak wëllëre yi ak soppe yi fenn fu nekk nit ñi mu ngi fay jóge di ñëw ngir cofeel koo xam ne am nañ ko ci Cheikh Sidi Muxtaar kon képp ku fi ñëw ku nekk ñu ngi ñaan yàlla taas la ci barkeb Cheikh Sidi Muxtaar yéene ji nga am ci Cheikh Sidi Muxtaar yàlla na ko yàlla àggaleel bi barakati xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñuy gën a soññee bu baax tamit ci weeru tedd wi di weeru sunu borom di weeru ngëneel di weer woo xam ni weeru njëggal la weer woo xamante ni képp koo xam ne def nga ci benn rek sunu borom dana la fay fukk wala téeméer kon ñu parafitoo ci fas yéene cee dindi suñuy bon dindi ci suñuy sipp ci suñuy bàkkaar yi nag weesuwut suñu diggante ak suñuy diggante ak suñuy moroom ndax yàlla moom ku mën a jéggale la yàlla moom bépp bàkkaar boo xamante ni def nga ko budul bokkaal rek mën na la koo jéggal waaye nag bàkkaar yooyu danga koy moytu nag ba rëbbum suñu borom du ca nekk kon bis bi kenn ku nekk lépp loo daan def ci jaamu yàlla te jaamu yàlla du ci koor rek lañ ko war a def saa su nekk dafa war jaam bi kon nañ ci profitoo fexe cee sell ba faw même bu koor gi jàllee tamit na nga daan dund ci koor gi rek noonee la ko suñu borom digale noonee la ko Serigne Touba tamit diglee. bismillahi rahmaani rahim sadaqallahu mawlana al azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma xaala rabbuna wa xaaliquna wa rasiquna wa mudana min ashahidin allahumma rabbana taqabbal minna xatma alqur'ani wa tajawaz ana ma kana fi tilawati min sahwin wa nisyanin aw tahrifin kalimatin ala mawdi'iha aw taghyirin harfin aw taqdimin aw taxirin aw ziyadatin aw nuqsanin aw ta'wilin ala xayri ma anzaltahu aw raybin aw shakkin aw ta'jilin yusran wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi at-tahirin ajmain allahumma balligh sabab ma qara'na wa nur ma tarawna ila ru'i sayyidina muhammad alayhi salatu wa salam wa li arwahi ashabi ridwan ta'ala ajmain allahumma balligh sabab ma qara'na wa nur ma talanahu ila ru'i Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké wa li arwahi ashabi ridwan ta'ala ajmain wa li arwahi jami'il anbiya wal awliya wal mursalin wa li arwahi abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa asdiqaina wa asatisna wa mashayikhina khassatan wa ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minin wal muslimina wal muslimat al ahyamin wal amwat ajmain ammatan wa ila jami'il ashabil khairat min al mu'minin wal mu'minat allahumma ansur man nasara din
waxsul man xasalal muslimin amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin jàng Fatiha. nu tàllal loxo yi na ñëpp jàng Fatiha. amiin Serigne Moustapha mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare rawatina yéen ñi nga xam ni yéen a doon jàng alxuraan ji ci njiitul Serigne Cheikh Sylla mi toog ak sëñ Basirou ak mboolem ñu jóge Daaru Marnaan ñëpp ak ñi nga xam ni ay sët lañu ci sëriñ bi ñoom ñii ñëpp ci daara yi sëñ Moustapha mii nekk ci la ak ñi nekk Touba ñu àndandoo ci njàngum alxuraan mi ngir bis bi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku Cheikh Sidel Makhtar muy bis boo xam ne nag bis la bu yéeme bu doy waar di bis nag boo xam ne bisub tawfeex la de ndax li tax mu wax loolu ci la Cheikh Sidi Makhtar ganee àdduna muy tey jii di fukki fan ak ñaar ci weeru koor ci barab bu sell bii di Mbàkke Kajoor moom Cheikh Sidel Makhtar Mbàkke mu xaman loolu fonkan ko daan ko ànd ak sëñ Moustapha mi toog ak njaboot gi màggal ko ay at ba yàgg mu ne nañ ci déglu ndigal yàlla dogal benn bisu koor bi mu demee ba nekk Seexul Xadim ne moom mii mu woo ko ca biir néeg ba ca Touba ni daa bëgg mu soññeel ko bis bi nga xam ne mooy fukki fan ak ñaar ci weeru koor nga xam ne ci laa gane àdduna sunu borom defal ko ci loo xam ni defalu ko kenn ci ñi ma bokkal sëriñ Baara ne moom Cheikh Sidi Makhtar mu war cee sant yàlla sant ci nag sëriñ Baara ndax sëriñ Touba dafa ñëw solal ko mbubu solal sëñ Baara mbubu ne mbubu mooma sëñ Baara natt ko ci jëmmi Cheikh Sidi Makhtar ba mu mën cee liggéeyal sëriñ bi mën a liggéeyal lislaam kon mu bëggan bis bii nga xam ni moom ci la ganee àdduna bis bu génnee àdduna bu ma kenn sàkkal beneen bis ne bu ko kenn sàkkal beneen bis bis bi rek mooy bisam dal di koy daa di koy woote nag ci kër Ngànna nu def ko àdduna bépp ñëw fa def nañ ko Mbàkke Kajoor gii tamit ginnaaw bi nag la jox Cheikh Moustapha mi ndigal ni nañ ko teg ba jamono ñëw kon bis bii rek la doon xaar ci biir loolu mu ni moom sëñ Cheikh Thioro mii jox na bis bii nag dongay takk der yi jiital ci Alaaji Cheikh Ndiaye mii toog ne nañ ko koy wooteel di ko taxawul te bu ko kenn sakkal beneen bis kon bis boobu nag su ñëwee sëñ Moustapha wéyal ko sëñ bi daan ko ànd ak ñun di ko taxawal sëñ bi daa ko ànd ak ñoom di ko taxawal muy tawfeex ci biir tawfeex mu amaat tawfeex ci biir nag kon nag li nga xam ne moo ci jiitu kon li ci jiitu ci bis bi muy njàngum alxuraan ngeen daan ànd ak sëriñ bi daan ko def te mu yàgg lool loolu kat lu am solo la te nag mooy li ci ëpp solo te mooy li nga xam ne moom la sëñ Moustapha digle moom la ci jiital kon mu ngi ñu ciy sant mu ngi ñu ciy sant din ci gërëm te xam ni Cheikh Sidel Makhtar kenn mënu koo fay lu ko waay defal ci lu baax mënoo ko dab ndax yéeneem ak bëgg-bëggam ak yaatalam ak li ko sun borom defal nag moom yàlla dogal Mbàkke Kajoor gii di cëram moom ndax fii la feeñe fi Mbàkke Kajoor fi yoonu munut façon yeese
muy lislaam te muy lislaam muy sunna muy sunna mu yeesee fii mu yeesee fii fi la feeñe jamono nekk ak yéen nekk ak nun def fi li mu fi war a def def fi li mu fi war a def jàpp ñëpp jàpp ñëpp dimbali ñëpp dimbali ñëpp kon lu ñu ko defal kon lu nu ko defal ci lu baax ci lu baax ci ñaan ci ñaan fayuñu ko borom ne fay nu ko borom dañuy feeñal yéen dañu feeñal suñu yéene rek ñu sant leen waaye kon faaw nu sant leen ci nag gërëm leen gërëm leen ci kon sëñ Moustapha ngi sant bu baax kon sëñ Moustapha mi ngi sant kon sëñ Moustapha mu ngi sant bu baax gërëm di gërëm kilifa yu bari ñëw nañ kilifa yu bari nag ñëw nañ fi waa kër gi waa kër gi njabootu Cheikhul Khadim ak njabootu Cheikhul Khadim tàmbalee ci Cheikh Modou Mountakha la ko tàmbalee Cheikh Mamadou Mountakha lépp ndigalam la nga xam ni lépp ndigalam la moom lañ koy def moom lañ koy defal luñ fi def moo koy jiite luñ fi def moo koy jiite sëñ Cheikh Bombali sëñ Cheikh Bombali mooy kilifa kër gi mi nga xam ne mooy kilifa kër gi sëñ Abdou Karim ñëw léegi sëñ Abdou Karim léegi la fi jóge sëñ Bass Khoudia sëñ Moudou Abib sëñ Modou Ablaye mu sëñ Moudou Ablaye mu sëñ Bass Khoudia mboolem njaboot gi ak mboolem njaboot gi général Mame Thierno mi ngi nii général Mame Thierno mu ngi nii toog njaboot gi fi teew yëpp ak njaboot gi fi teew yëpp Alaaj Sumbul alaaj Sumbul ak ñum ñëpp nag ne sëñ bi nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Mawa Sall mi ngi fi sëñ Mawa Sall mu ngi fi njabootu boppam gi ak njabootu boppam gi njabootu Cheikh Sidi Makhtar ak njabootu Cheikh Sidi Makhtar di njabootu Cheikh Sidi Makhtar di njabootu Cheikh Sidi Makhtar yéen ñëpp sëñ baa ngi leen di sant ñun ñëpp sëñ baa ngi ñuy sant di leen gërëm di nu gërëm li ma daan wax rek laay gën di yeesal ne li mu daan wax rek lay gën di yeesal ndax Cheikh Sidi Makhtar ndax Cheikh Sidi Makhtar dafa liggéeyal l'islam dafa liggéeyal l'islam dafa liggéeyal Cheikh Ahmadul Khadim dafa liggéeyal Cheikh Ahmadul Khadim dafa liggéeyal Cheikh Mamadou Lamine Bara dafa liggéeyal Cheikh Mamadou Lamine Bara te liggéey mu doon liggéey te liggéey yooyu mu doon liggéey mën na cee feeñal boppam ne mën na cee feeñal boppam mën na cee feeñal ak njaboot mën na cee feeñal ak njabootam waaye lu yow mu jàllale ko waaye lu ñëw mu jàllale ko bi mu nekkee sëñ Bara bi mu nekkee sëñ Baara lépp lu ñëw lépp lu ñëw jaay na ko sëñ Bara jox na ko sëñ Baara bi mu nekkee Cheikhul Khadim bi mu nekkee Cheikhul Khadim lépp lu ñëw lépp lu ñëw jox na ko sëñ Bara jox na ko Cheikhul Khadim jox na ko Cheikhul Khadim li ciy firnde mooy kër gi ñu toog li ñuy firnde mooy kër gii du toog penc maa ngi ni yaatu na penc mi yaatu na de doomi sëñ Bara yëpp ku nekk sa kër ngi doomi sëñ Baara yëpp ku ne sa kër mu ngi fi waaye bi mu ko defee nii mu ko def waaye bi mu ko defee nii mu ko def dara def naa ko addi sëñ Baara loolu la def lépp te loolu la def fépp kon jëf ji mu jëfal lislaam kon jëf ji mu jëfal lislaam jëfal ko ku tedd ki jëfal ko ku tedd ki fokk ak fay am ci fokk nag ak fay am ci te fay ci suñ jëm yi rek lay doon te fay gi nag suñu jëm yi rek lay doon day waxuma sax doom yi ne waxul sax doom yi waaye yéen sët yi waaye yéen sët yi ci yéen lay ëpp ci yéen lay ëppee kon sant nañ sant yàlla kon nan sant yàlla te góorgóorlu te góorgóorlu te fedd laxasaay te fedd li laxasaay yi te xam ne li ñu bëgg ci lu baax lépp te xam ne li nu bëgg ci lu baax lépp sëñ bi liggéey na ko sëñ bi liggéey na ko yàlla fay na ko te yàlla fay na ko du wesaare feneen te nag du ko wesaare feneen day tàmbalee fi day tàmbalee fii di baawaan di dem di baawaan rek di dem ku ci bokk kon ku ci bokk na nga xam loolu na nga xam loolu gën koo xam gën koo xam gën koo jàpp gën koo jàpp te xam ne am nga mbell moo xam ne te xam nga am na mbell moo xam ni am nga mbell moo am nga mbell moo xam ni du jeex du jeex man nag li ma xam ci moom nee moom sëñ Cheikh nee na li mu xam ci moom moo ma dimbali ci boppam ndax nee na moo ko dimbali ci boppam dimbali gi dimbali gi sëñ Moustapha mi nee umpul sëñ Moustapha mi toog umpul Cheikh Ndiaye mi umpul sëñ Cheikh Ndiaye mi toog ñëpp umpul sax njaboot gi nag ñëpp sëñ Moustapha nee na ñëpp umpul kenn li ma ci gën a jàpp rek nee lim ci gën a jàpp rek ku toll ni moom ku toll ni moom ànd ak yow ànd ak yow màkk makka fan ak juróom fukki fan ak juróom ngay tëdd ci suuf ngay tëdd ci suuf muy toog sa wet di wér muy toog sa wird toog sa wet di wird muy def ci man muy def ci yow di ma xamal di la xamal di ko xamal di ko wax mu ko fay nee loolu mënu koo fay de bali xew-xew bali xew-xew nga jóg nga jóg ñu ci sëñ Basiru Xuja ni sëñ Basiru Xuja ñëw ci sëñ Basiru ñëw ci sëñ Basiru Xuja ngeen jëflante li ngeen jëflante ngeen jëflante li ngeen jëflante sama jëmm ji ngir ci jëmmam ji ba li am lépp am bali am lépp am nee moom lu mu am Cheikh Sidi Makhtar de nu mu mel mooma fu mu àgg mooma lu ma am moom la nee lu mu am moom la du ma ko jaan ba ak nit nee du ko jaawale mukk baat day tukki la itam alalam na nag tamit ndax li ma wax barki démb rek ndax lim la wax barki démb nee ab sab denc la de ab denc moom ab denc saa soo soxlaa rek saa soo soxlaa dem sakk ca loolu moo ne ci man te nee loolu moo ne ci moom moo ne ci ñëpp te nee moo ne ci ñëpp ñi nekk fi ñëpp ñi nekk fi ñëpp ku ci mënoon a wax ku ci mënoon a wax di nga wax loo xam ne di nga wax loo xam ni jëmmam ja ci jëmmam ja di nga ëpp loolu dana ëpp lii waaye sama bopp la waaye boppam la xam nag man daal moom daal maa ngi fekk waa sama mu ngi fetlaat boppam di jébbalewaat di jébalaat boppam sant yàlla di sant yàlla ci lépp nag ndax lépp a ngi baax ndax lépp a ngi baax lépp a ngi dox nee lépp a ngi dox te mu ngi am jàmm te lépp moom la ñu lay sant kon ñu ngi lay sant Cheikh Moustapha di la gërëm di la gërëm di la ñaanal di la ñaanal te di wax rek te di wax rek ci li xam ak su néew ci li nga xam akus néew gën a dalal sa xel nga gën a dalal sam xel di nga fi yàgg di nga fi yàgg di nga ànd ak wér da nga ànd ak wér li nga bëgg a def lépp di nga ko def te li nga bëgg a def lépp di nga ko def te am naa ci lu wóor ne am na ci lu wóor nag am na loo xam du ma ko wax ne am na nag loo xam ne du ko wax waaye am naa ci yàq waaye ne am na ci yàqin de am naa ci lu wóor it ne am na ci lu wóor it kon nañ sant rek kon nanu sant rek ñaanal ko te ñaanal la
nga yàgg fi te wér di sant sëñ Cheikh Ndiaye mii ci taxawaayam ak ñi nga àndal lépp Ndiaye ci liggéey bi àdduna nii rek la de li sëñ bi wax léegi rek ne koo fi gis nag as gor la te sëñ bi ji nañu loo xam ni su ndee ay gor mbaa nuy jàpp ko lëre nii rek la war a demee. jullit yi bakk taalibe yi ne mu ngi nuyu te dinu siyaare sëñ Cheikh Thioro Mbacké ne mu ngi lay sant bu baax Mbacké day ñaan suñu borom yàggal la Mbacké day yàgg taxaw bu tedd kii demu ñu tedd kii di sëñ si di Cheikh Sidil Makhtar di Cheikh Mamadou Lamine sëñ Bara Mbacké Cheikh Moustapha Mbacké yàlla na saa borom dal saw fan nanu maase wax ni saa borom yàlla na fi yàggal Cheikh Moustapha Mbacké mi toog dama la joo xam ne de lépp lu nekkal ci ku tedd ki mu ngi ci moom lépp lu nekkal ci Cheikh Mamadou Lamine lépp lu nekkal ci Cheikh Mamadou Lamine sëñ Bara Mbacké mu ngi ci moom lépp lu nekkal ci ku tedd ki mu ngi ci moom ndax royaat day dem rek càlla la kat ku tedd ka nag Cheikh Sidil Makhtar ak a bari ngërëm ak a soppan Cheikh Abdoul Aziz sëñ Bara di ko jox nag gàdde ñu bare mu di ma ko jox nee mu di ko jox boole ci adiyaam mu di ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu di ko sëñ Abdoul Ahad Mbacké xalifa général ku lu mu yóbbu naa ko lu bare ne yóbbu na ko lu bare Cheikh Abdoul Aziz wax ko ci dara waaye ñoom amuñu kumpa xam na ne xëy na tabaski du ko fekkaat addi yi jooju am na ñu muy tabaski la mujj a yóbbu muy tabaski mu ne ko boo demee leeral na sëñ Blaat liggéey sëñ Cheikh Sidi Makhtar bi ci biir liggéey bi nee ni ko maa ngi koy sant bu baax a baax jëmmi sëñ Bara rek la may xoole ma di ko seereel nag moom mi nga xam ne mooy borom moom mi nga xam ne mooy nekk sëñ Touba sëñ Abdoulaye xool liggéey ba ni ko maawo boo demee nuyu ma sëñ Abdou te ni ko maa koy sant bu baax boobu ma agsi ak baaxam ak xërëm moo tax waaye moom de lépp lu baax lu ñuy sàkku ci ku baax doy na sëkk moom seere doy na sëkk waaye nee ko kon kon sëñ Sidi Makhtar am na ngërëmam am ngërëmul sëñ Bara am na sama ngërëm man Cheikh Ibrahima am na ngërëmul borom Touba loolu day sëñ Ibrahima moo ko wax sëñ Cheikh Sidi Makhtar daa jubóog boromam de ñaam na ci lu mu xam nag am na ci lu mu xam am na koo xam ne de gaar bu ndaw la doon liggéey commerçant la loxoom it jotoon na gannaaw taw bi métti nag fenn fu ne dem na fa nag docteur yëpp seet nañ ko principal la mujj nag analysé nañ ko rajo nañ ko seet nañ ko façon bu nekk ne ko demal nag ci réewu Sénégal moom mënoo fa jox ba mu ñëwee waxtaan ak xaritam mu ne ko demal seeti Cheikh Sidil Makhtar Mbacké wax ko bi mu ñëwee wax ko mu jox ko saafara soosé nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Lamine ñaan boromam ne ko jox ma saafara soo xam ni xeetu nabi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ci tawat ñu fi mën ci saafara kenn du ci am aajo ñu fi mën ci saafara dafa am yitte kenn du ci am yitte te ñëw fii ci mën saafara saafara soosé Cheikh Mamadou Lamine yore moom mii la sëñ Moustapha yore moom la Cheikh Sidi Makhtar yore moom la jox kookee ba mu doxee lu mat fukki fan gis cawarte mu ñëw wax ko mu ne ko toppal li mu la joxoon rek ba ci kanam ba mu ko toppee ba ci kanam yëgatul dara ci tawat yëgatul dara mu dem kees ñu seet ko di ko jàng rek nekkatul ci yow mu dem fañ ko ne wan demal bitim réew principal
mu dem ne daa bëgg ñu seetaat ko ñu seetalaat ko sama yaram seetal ma sama yaram bañ ko seetee ni ko sa yaram jàngoro ñëwut mu ne xadi mu ne waaw mu ne moom kat principal bii laa ñëwoon ngeen ni ma mënoo fajoo Sénégal demal ci réew ñu ne ana dossier yëpp mu génne dossier yi teg andi jox leen ñu seet ni ko foo fajoo man réew nga fajoo mu ne kuy ñun te Cheikh Sidel Makhtar docteur boobee da ko ne maanaam yow ba ma gis Cheikh Sidel Makhtar mu ñaanal ma man am jëm joojee yàlla sa borom dolli leeram yàlla sa borom yàggal Cheikh Moussa mi daa ko leer boo xam ne moo ma rek noo ngi nii ci waañ wi nga xam ni mooy fii ci Mbacke Kajoor te waañ wi njabootu ak Cheikh Sidel Makhtar Mbacke gi jiiteel ko seen bopp ñu bëggoon ko laaj sëñ Xaadim liggéey bii ci waañ wi naka la demee. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Maysa ñoo ngi lay nuyu bu baax di nuyu tamit ñi nga àndal waa Sidi ñoo ngi leen dalal jàmm di leen nuyu bu baax léeg-léeg ñu laaj nag sawar nañ ci lool ndax lu nu dund la lu nu yàgg ànd ak ñun ko àndal la waaw muy fii nga ñëw tey muy ci waañ wi li ni jiite rek bala ñu ñëw ci waañ wi bis bi day bis boo xam si Cheikh Sidel Makhtar moo ko tànnaloon boppam ndax mën naa ni bis bi dafa joxe woon ndigal ñu koy def kër ngànn jox dongay laxasaay yi la joxoon ndigal ñu koy def kër ngànn ñu def ko fi ñu def ko fa ay at mu joxaat leen ndigal ni leen na ngeen ko def Mbàkke Kajoor ñu def ko Mbàkke Kajoor menn at mu leen toog leen déglu ndigal waaw ba mu ni leen toog leen déglu ndigal nag ci la wax ni Serigne Moustapha bis bii kat di fukki fan ak ñaar yi di sama bisu gane àdduna bu ëllëgee su ma fi jógee na ngeen ma ko defal mu bokk ci bis yi ngeen may ñaanal waaw moo tax bis bii da koo battale woon kon dañu ko junjoon leeral ñu ko leeral ga nag mooy lii waaw loolu moo tax nag bu ñëwee sëriñ bi da ciy joxe ndigal waaye nag sëriñ bi sax moom doonul da koy woote yaatal ndax xëy na jamono jeeg yeneen bis yeeg yooyu moo tax da koy ànd ak njaboot gi rek ak xëy na mbir moom bu dee bu baax du ñàkk ñu dox ba yëg ñëw ci fa daan ko noonu rek lay demee waaye njaboot gi mu ko dénk muy sëdi di doomi boppi sëriñ bi ak dongay laxasaay yi ñoo ko ànd muy bis boo xam ne si ñett ñooñu ñoo ko séq di dajale la ci war a dem lépp waaw lu gàtt dana dajale 6 millions 7 millions ci suñ biir te duñ bind leetar duñ dem ci kenn lépp ñun njabootu sëriñ bi ñoo koy dajale suñ biir ak dongay laxasaay yi ak sëdi ak doom yi loolu moo waral lii waaw yii nag bu loolu amee nag ban ak ci bis bi nag liñ ci war a jëfandikoo lépp doomi boppam yi waaw li ciy firnde mooy sëñ Abdou Samad ak man mii ñoo jiite liggéey bi waaw li ci gën a nekk firnde boppam li ci gën a nekk firnde ji mooy ñi nga fekk fi ñëpp njabootu sëriñ bi la sëriñ bi leen jur ñuy ay doomam kenn ku ne mën naa jaar ci turam ak ci santam ndax doomi sëriñ bi la doomi deret doomi boppam waaw ci seen jëwrin soxna maam Faati Mbàkke mi ci waañ wi waaw mën naa ni soxna may Mbàkke ak soxna Xadi soxna Loota ak mag moo leen jàpp waaye kon ñoom dañuy ñëw ànd kook ñoom waaye ñoom ñoo leen fi nekkal taxawul ko mën naa ni biig ba léegi ñoo fi nekkal seen bopp ñooy nekk ci waañ wi bépp liggéey bu aju ci bis bi te dama ni liñ leen jox ci valeur dafa seer waaw lu mat valeur 7 millions nga bëgg koo taxawu togg ko def ko lépp yi ndogu ñoom ñii ñoo koy def waaw man nag damay dem bis yu bari waaye li may seetlu fii moom maa ngi koy seetlu waaw njaboot sëñ bi si boppam ñooy futtiku fanaan ci waañ wi di yandu ci defar xewal yëpp ba ndogu jot ñu jël ko jox ko jaam yàlla yi fi teew yëpp mu ndogu waaw kon loolu firnde la ci ndax ñëw nga bu fekk leen fii bett leen ñuy liggéey kon lii ma wax firnde la kon daal sëñ Maysa bis bi daal nii la tëdde tey lépp tamit ñoom ñu si sàkku ngërëmal Cheikh Sidel Makhtar waaw sëriñ Moussa mi nga nekk mi nga xam ne nag moo nekk ci kanam saa su ne day wax ni bés bi muñ ci def da koy yéem daal ni li ngeen ci def lépp man la war waaw waaye nag dañuy xamal ni kenn ku ne bëgg naa liggéeyal Cheikh Sidel Makhtar waaye moom toujours daan ñu li ngeen di def lépp man la war waaw kon sëriñ bi foofu la ci taxawee ak taxawu na ñun ñëpp nag yiir ñu ban man lii ñu man waaw kon lépp sëriñ bi moom moo nekk ci bopp bi waaye mën naa ne bis moom bu ko woote woon xam nga diggante sëñ Sidel Makhtar ak réew mi ak addina bi waaw bu ko woote woon kenn du xaj fii waaw waaye nag ni ma la ko waxee rek noonu la tërale bisu ñaan wàccee alxuraan waaw njaboot gi dajee fi ak li ma la wax rek bis bu baax moom bis bu baax
def bu baax boo ci duggee rek du ñàkk ku yëg. waaw am na ñoo xam si nag dana yëg tànqamlu. waaye am na ñoo xam ne dañu yëg ñëw. macha allah waaw kon waaw am na ñoo xam si nag dañoo am ngant. waaye am na ñoo xam ne dana dégg tànqamlu. am ñoo xam si dañoo am ngant am ñoo xam si dañuy dégg rek daw ñëw. waaw ñooñu rek ñoo dajeeg bis bi fii ci njaboot gi ñoo ànd ko bis bi jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ba tey nu ngi des taxaw ak jëwrin sëñ Cheikh Gadiaga naka ngeen doxe ci bis bi ba mu yegg si fii. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Mass ñu ngi lay nuyu di la siyaara. danañ ci kontaan ci ku nu ci laaj. ndax bis bi dañoo man ne benn bis rek la ñuy wax koy xaw a méngaleel. muy màggal Touba. bu ñu waxee noonu nag nit day laaj dégg-dégg. màggal Touba borom moo ko sos. def ko bàyyi ko fi. muy ndigal. kenn sos ko ginnaaw. bis bii sëñ Cheikh Mat lay def koo defal boppam. bàyyi ko fi ne toog leen déglu ndigal. at moom ku mujjee def Mbàkke Kajoor ci la toog ba mu ne bi ñu yor ba sëñ Baara Mbaay moo ko jàng. ñu mu jàng ko ca mbaar mee ci penc mi. bi ñu jàng ba ñëw mu ne ñu toog si kar ci bunt bi ba mu naaj mu ubbi mu daan ne bis bii samak fekk ak samak wuute dee leen ma ko defal di ma ko defale Mbàkke Kajoor kon yaakaar naa su ma juumut moom màggal Tuubaa fi nekk bis boo xam ne bis bu borom def bàyyi ko fi la. ñun nag mooy suñ bis ku ñuy lebal ci nga ñuy lebal ku ñuy fay ci nga ñuy fay. ñi ànd ak koog kilifa yi baax yi ku mel ne sëñ Fallou mu jiite daayira sët yi. Serigne Cheikh Diop jiite daayira turandoo yi. Cheikh Ndiaye nekk jëwriñ ni donga yi. ak taalibe yëpp muy Saadatul Abraar mboolem soppeeku Cheikh Sidi Mokhtar. ñun ñu nekk ndongo yoo xam ne topp ci seen ginnaaw ànd ak sama morom yi gone yi rek. bu ñu yónnee ñu dem luñ ñu sant ñu def ko. di ñaan yàlla suñu borom yéen ñii fi teewit yal na yàlla suñu borom fay leen. ba lépp lu ngeen di séentu ci seen liggéey bi yàlla suñu borom jëmale ko ci kanam. di sant bu baax ci bis bi ndax jàmbaar ju ne ci bis lay feeñ. moom nag bis bii moo wax ni ci bis bii da feeñ leeral ko ba mu leer digle ko ñoo ciy sant yàlla di ci sant Cheikh Mouhamadou Lamine di sant Sëñ Tuubaa ci nekkam la ci nekkoon di ko def. ba yàlla dogal li sëñ Cheikh Thioro waxoon sànq mu ne nañ déglu ndigal ba ndigal la matee tam bu mu jubsee tamit loolu rek la sëriñ bi digle ñu ne ci ndigal loolu di ko màggal comme ni lépp nag ci sunna rek lañ koy def mooy li sëñ Tuubaa di wax ni bu ñu màggal yonte bi ci sunna rek lañ koy def duñ ci xaabaabal duñ ci ëppal rawatina weeru koor wi xam ne yonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku joxe benn pepp ñam rek da nga am tuyaaba joo xam ne kenn du xam fu mu toll. moo tax lii yëpp sëriñ bi wax lii ngeen ñu koy def ñun nag ay dong képp lañu di taalib Sëriñ Tuubaa bëgg lu baax sëriñ bi nag la ma waxoon naa xam moom li mu am na ko ba noppi daa bëgg ñun ñu jariñu moo tax mu woote ko ni def leen nangam ak nangam ci bis bi. ku xamul na da ngay jàpp ni li ngay def sëriñ bi nga koy defal fekk moom la ma am na ko ba noppi. ñoom sunu borom def nañ bu ñu ñëwee bu ñu liggéeyee ba dem bal ahya'un 'inda rabbihim yarzuqun la alxuraan wax ñoom fa ñu nekk dañ fay sunu borom da leen fa defal yeneen terrain ak yeneen xéewal kon bis bi amul doom amul taalibe amul sët lu ci waay jëf sa bopp nga koy jëfal koo gis mu toog ci ker bis bu ñuy tàllal ab sek di fayeeku doo fayeeku déedéet dama mas a dem Xelkom benn sëtu sëñ Saliou ni ma ndax da ngaa ñëw ngir sëñ Saliou ma ne ko déedéet sëñ Saliou moom la muy am nag ba noppi mooy Cheikh Sidi Mokhtar mii la mu waroon liggéey lépp liggéey na ko ñun buñ ko deful nii ay nitam ñooy xëy di tàmbali ko wooteel ak cant di ko defar kon moom mi ko digle kon ku ci mën a doon ci ñun nga ne da ngaa bokk ci moom war ngaa farlu ci liggéey ba waroo ko yemale daal ndax ñun ñëpp moo ñu boole sëñ Tuubaa moom bu amatoon du na am ñun nag bu fekkente ne bu amatoon du am. suñ ko wootelee ak cant kenn warul caa man kenn warul caa jiitu saa buñ la jiitu da nga xamul sa bopp rek waaye boo xamoon dëgg-dëgg loo xam da ngaa waroon dem di ko wuti ca feneen di ko defi bu ñëwee ba sa taatu kër war nga cee bay sa kéemtalaay kattan man de am na kilifa gu ma mas a wax ci gémminam ni ma sëñ Abdou Khadir ci boppam moo ne ko boobu sëñ Cheikh Sidil Mokhtar daa ñëwoon lappe sëñ Abdou Khadir moo ñëwoon lappe ba mu fa ñëwee nee na ko kilifa googu bu mu koy bës ba Cheikh Sidil Mokhtar ziar bay dem mu ne ko ndax xam nga kooku di dema mu ne ko xam naa ne doomu sëñ Cheikh doomu sëñ Baara la
mu ne ko kii de xàmmee na takkandeer ci biir lëndëm bu lëndëmul kurus bu nit doxee mu xàmmee takkandeeram ci biir lëndëm moo wax Sëñ Muxtaar kii ma wax sëñ Jili Mbàkke moo ko wax ne ma maa doon bës sëñ Abdou Khadre wax ko waaw xam ca booba nag laa wax te man li may yëm bi may nekk daal Sëñ Saliou bu jamono masaan toll fenn fi boobu sëñ Murtala nga fi Sëñ Saliou nga fi da daan joxe ay dog ci rajo yi ak télé yi ni am na balaa ba yor wàcc nañ def nangam ak nangam te boobu doom Sëñ Tuubaa yaa ngi fi waaw ko amoon cër ci Sëñ Tuubaa la te li mu jëfal Sëñ Tuubaa nag bariwul ko jëfal Sëñ Tuubaa de daa liggéey Sëñ Baara ba doon Sëñ Tuubaa te sànq maa ngi dégg kii di wax wàllu baatin moom loolu moom ku nekk guy mbind wala ku ne fi xam nga ko ku fi nekk rek xam nga ko koo xam ne ba nga doonee Sëñ Baara rek jëf nga loo xam ne te addiyam ci Sëñ Saliou ay 80 millions la daan jox Sëñ Saliou addiyam 80 millions ca jamono waaw boobu Sëñ Cheikh Baara la daan àndal ak Cheikh Ndiaye mii di ko yóbbu Sëñ Saliou waaw buñ fa masaan jógee kër ga lay ñëw su noppee continuer kenn mosu koo man guy mi ne léegi dañ tàmbalee laaju addiya rek waaye fi noonu nii lépp moo ko daan di ko joxe xam nga li ma la wax moo daan dajale lépp dem joxe ko yéen ci ñëpp wallahi lazim waaw ñaata nit la yóbbu Màkka te musta feeñ ci doxalinam koo xam ne lépp nekk na ci say loxo nam meloon la mel la ni dégg bari nag ñu mel na man ñoo xam ne bu ñu amoon as tuut teraanga dañuy tàmbalee bew wut climatiseur yu baax wut oto yu bakkane di ko war waaye gis nga bi lépp dajale ci loxoom nam meloon la mel dégg jooju am na ko may nettali nee na dafa am benn waay yoo xam dafa ñëwoon ci sëñ bi di ko siyaare si photom rek la gisoon ni xaaral ma dem ci sëñ bi di ko siyaare bi mu ñëwee nee na ba dellu dëkk ba mu jóge woon ñu laaj ko ni ko yow borom photo yi noo ko mu ne ni ma ko gis ci photo bi rek noonu la mel dégg ñi photo yi ku gis photo bi gis nga ko amul yëngatu amul leng te li ma la wax njaareem nekk na fa am bu suñu laaj baar woote woon njaareem sëñ Cheikh Baar ak sëñ Fa ñëpp ñëw njaareem man ma di ko seetlu tusubaar ba tàkkusaan fi mu toog yëngatuwul man sama bët kenn mooy ma sëñ Cheikh Baar daa toog ba yàgg mu soonu ba yàgg mu jóg dem ci biir man kenn dama ne man maa ko doon jàng ci mu toog ci njaareem këram nga ca njaareem toog ci kaw lal bi tusubaar ba tàkkusaan yëngatuwul raful deful dara xam ne dara fëkk loolu lépp nag mooy ak dal gëm yàlla te boole kook dara kon ñun ñi nga xam ñoo fi desandi bu ñu royee keneen danoo sob rek ku am koo xam ne kenn amu ko ndax laata ma doon Sëñ Tuubaa la wax ne man sëñ Baara ne wax na ma danaa doon Sëñ Tuubaa ca Ndakaar Sëñ Cheikh Baara fekke na ko ñi ma wax ñu bari fekke nañ ko waaw Modou Guèye fekke na ko boobu Sëñ Saliou ngi fi boobu la génn man sama soxna baay yu bari fekke nañ ko Cheikh Ndiaye bii fekke na ko boobu la wax ni danaa doon Sëñ Baara nee am na lu muy liggéey Sëñ Tuubaa te man la koy jox wax ñaar at la fi nekk wax lépp ca booba te boobu ñëwagul boobu Sëñ Saliou ngi fi li ma wax Cheikh Ndiaye xam na ci lu leer waaw lu leer a leer la ko wax lu leer dinaa la wax ñaar de yoonu murid dey ñàkk nañ koo xam ne dey bi mu ñàkkee lañ ko maanaam bi mu demee lañ ko soog a xam ku ko yab rek dey ginnaaw nga ko yab waaye kenn mosu ko yab de li gën a yéeme beneen bi may jeexale mooy daara jee Sëñ Cheikh Baara sanc dañoo toog benn bis bi ak Cheikh Ndiaye woo ma ni ma sëñ bi de moo soxla sa baay nañu wut beneen sëñ bi moo soxla sa baay bi ma soxlaa sama baay wax ko woo ma woo Sëñ Cheikh Baara wax ko ni sëñ bi de moo la soxla mu ne ba jàmm ka moo la soxla de mu départ Dakar yi ñëw bi mu ñëwee baag si sëñ bi ni ko daara jee nga sanc du daaray gone dafa am lu fa dëkk du daaray gone dafa am lu fa dëkk waaw dafa am lu fa dëkk daal di jël ay ñaan jox ko sëñ bi ni ko boo demee nga def ko fa wax ko nu mu koy defee ñu def ko fa te li mu wax daara ji sanc nañ ko jur goo fa yóbbu mu dee booy tabax miir ba am na ko tudd Tafa Ñang moo doon tabax miir ba tabax na ba am nit am lu ko mbéj te xam lu ko mbéj lu mu doon dañuy tabax miir ba mu ngoon miir ba daanu te boobu kenn wax ko sëñ Cheikh moo toog ba génn guddi mu woo ma ni ma naa ko sama baay fu mu nekk na ko wuy si mu ñëw ma wax ko mu jox ko ñaan ni ko demal nga def ko fa keroog ba mu ko defee tey daal dañuy dégg dara yi nga tootul waaye doo ngay képp bu ñu masaan génn ci buntu kër gi am lu leen dàq ñu daw dugg ci biir daara ji waaye keroog ba mu ci defee la mu ciy def la daara yi dégg dara yëngul. daara jooju na xam na ko fa ne léegi. siir guy gi man maa fi ne mën na ko fi ne man kay li ma lu leer tey siir guy gi tey siir gur gi yoonu njurul sëñ Cheikh Bombali moo ko joxoon sëñ Cheikh Baara diggante njurul la nekk
diggante njurul la nekk ak Bombali ak ci xaram booy dem moom ngay romb waaw ci kaw tali bi loolu lépp sëñ bee ko dalal sëñ Cheikh ma léegi moo ko dalal dama daa ñëw di ko indil addiya ko sëñ Cheikh Baara jox mu dema laaj mbay ma nu mu demee lu bari ma di ko nettali am boo xam dama ñëw indi ab xam nga rek nitu yàlla ma am benn tata yi daw ma ñëw ni ko Mbàkke man de fekk sëñ Cheikh Baara sax moom ko waxoon ni ma demal sëñ bi ñaanale ci tata bi ngir mu am xéewal ma ñëw fekk ko fii Mbàkke yi ak guddi ma ziar ko ni ko Mbàkke sëñ Cheikh Baara dafa am ab tata nee daa bëgg nga ñaanal ko mu ne tekk ni moom ko yow mi yaa ko moom wóor na sëñ Tuubaa waaye ñun xam nañ fi ñuy ñëw xam nañ koy sëñ bi keroog bi may nal di ko fekk Touba ci la ni ko damaa dégg da ngay defar barabu Cheikh Sidi Makhtar yaakaar naa ne xam kam doon defaral barabam moo tax ma daw yëgaluma ko ba léegi man maa daw fekk ko fa ne ko yàlla dimbali rek moom la ci dërëmam di dem ndax lu ñu mënaloon tey la ñu ko gën a mënal boole ceeg nag li dal nit ku baax dal ko mooy nit ku baax ni muy maandoo sax bu ko ñëpp di gis bu demee loolu sax dootu ci am donc lu mu la mënaloon tey la koy gën a mënal kon ñàkk xam mooy tax nga di ko wuute doon ñëw di wane ci kanamu Cheikh Sidi Makhtar mu dem nga di ko wuute ñun nag lim di defal xam nañ ko waaye moom mii toogit xam nañ ko xamante nañ bu baax a baax keroog ba ma tëddee Fann ñu naan mu ngi ci dund ak diggante dund ak des docteurs yi professeurs yi ñoo ma wër te naan xëy na du fanaan maa ngi moom ba ci diggante 4 heures du matin 5 heures du matin mu ne ma dalalal sa xel te xam ne du ma laaxaan sa baay ba mukk du ma ko laaxaan mukk ci àddina ndax man la bàyyee lool Mbàkke xaw ma ko xamal waaye man xam naa ko balay sa yàlla na yàgg yàlla bàyyee koo mbokkam yii nga xam ne ba ñu noppee gis Cheikh Sidi Makhtar moom mii lañ gis te yemale wuñ ko ak dara waaw sëñ Baara nag dama koy seede sëñ Baara laat dama koy seede ndax ba mu seetee ba xam ni sëñ bi jox na ma cër bi mu ma jox mu daal di jël cër bu ni mel moom itam daal di ma koy jox fonk ma lool nag mais da cee boole leneen ndax borom kër bi it day xaritam moo tax muy santage sëñ Moustapha ndax bu ko sëñ Moustapha neexalul da koy delloo jigéenam te xam nga léegi ceeb bi dafa gën a cher loolu moo tax ñu ngi leen di sant bu baax a baax suñu xel di dal bu baax a baax sëñ bi dem na de mais ñoom ñi ñu bàyyeel suñu xel dal na bu baax a baax man de jaaxlewu ma dara jàqu ma dara te ku mel ni ma dem du jaaxle du jàq te yéen ñi ma àndali li ngeen doon xale xam ngeen loolu. di nuyu soxna Aïda Mbodj ak kilifaam yi mu bàyyi ko yëpp ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal itam ak bokki Bambey yëpp te di ko sant ci taxawaay bii mu def nii ndax defe naa ñi fi ñëw tey jii ci ñu tudd ci lu mel ni lii mu nekk ñu néew a néew lañu kon nag loolu dafa lay jox firnde rek ni moom lii mu nekk nii boolewu ko ak Cheikh Sidi Moukhtar boolewu ko ak sëñ Moustapha boolewu ko ak njaboot gi waaye boolewu ko ak Mbàkke Kajoor du ndomb ak tànk ndax béréb su fekkee ne da nga faa wàcce soxna da nga faa am turandoo kenn ëppaleetu la fa te am na ko fa du benn du ñaar kon loolu da lay jox firnde rek ni nii liñ ko defal moom fàttewu ci dara te jàpp na ko waaye itam lam seqoon ak Cheikh Sidi Moukhtar jàpp na ko te fàttewu ci dara itam ndax moo waral toogaayam bi tey li mu seq ak sëñ Moustapha itam jàpp na ko jàppin lu wér ndax moo waral toogaayam ñun ñii di wax ak yow itam li mu seq ak ñun ba wàcceel ñu soxna diggante boobu mooy la ko waral ndax ñun sëñ Sidi Moukhtar ku mu téye ñu téye la te téye woon na ko ba ñëpp xam ne da koo téye nu xam ko te man moom ñëpp xam na ma ni man lu mu téye rek téye naa ko rawatina nag ñu fekk ci moom soxna Aïda yeneen jikko nag yoo xam ne jar na téye ko ndaxte ku am ngor la ku amug yëg la ku man nitam la itam xam nga ñett yëf yooyu rek koo ko xam ci moom te defe naa ñi ngi bëgg a yàgg koo ko xam ci moom loolu jikko yooyu rek jar na téye waxuma nag li mu seq ak Cheikh Sidi Moukhtar li mu seq ak yoonu murit ci boppam ndax ni mu défendre Mbàkke Kajoor di ko défendre Cheikh Sidi Moukhtar défendre ko suñu Moustapha mi ak keneen yoonu murit ci boppam noonu la koy défendre fa mu nekk ci lépp ndax am na ci des fois màggalu Tuubaa daana ñëw mu dox ci yoo xam ne wax ci loo xam ne défendre ci loo xam ne bu du woon moom du am waaw te loola noonu ko doon gis te mën nañ koo seede
fii nu nekk itam kasaalika léegi rek lay wax affaire gendarmerie bi ba ma naan ko jur gi nekk ci tund bi yëpp sàcc nañ ko dëkk bi mu ne su fi am dara fekk moom mi ngi ko doon dox di ko lijjanti te loolu lépp xam na ci dëkk bi la bokk doomu sëñ Sidi Muxtaara kenn mënu koo dindi yàllaa ko def te moom mu nangu ko dëggal ko it nag ndax li gën a jafe ci àdduna di wëllëranteeg nit muy teew ngay wëllëranteeg nit mu woon la gannaaw nga wëlbatiku nga continuer di wëllëranteeg moom mu mel ne bi nga koy gis bi nga doon def 10 bi nga ko nuppee gis yaa ngi def 1000 wala yaa ngi def 2000 loolu dul yomb suñu jamono ji fu pouvoir nag buñ dawee songale bu pouvoir ba demee war nañ la gannaaw amatuñ fi soxla te li mu wax léegi sëñ Sidi Muxtaar daf ne woon mbaar mii soxla su nar te faju du fi dugg li mu wax léegi nii li soxna ay da wax léegi nii dara jógu fi daa yokk sax far waaw jande bu la mattee amul ñàngoor moom maam téeméeri at ak jaan ji judd démb ci ju la ci matt dees ñu dugg te mbaar mii ñu toog rek laa wax de sëñ Sidi Muxtaar dana woon soxla su nar te faju du ronu mbaar mii kon soxna ay de li mu wax dund na ko fekke na ko xam na ko te seede na ko ñëpp dégg ko itam kon dañ koy ñaanal ci kaddu sëñ Moustapha ñu di ko ñaanal yàlla may ko wér yàlla may ko kattan yàlla may ko sutura yàlla musal ko ci noon yi yàlla aar ko itam wante di nuyu suñu xarit Mamadou Gueye borom këram ñu di ko nuyu bu baax te di ko siyaar ci bisu Cheikh Sidi Muxtaar bi di ko siyaare ci weeru koor wi itam di ko sant moom itam bu baax ndax nii mu ñu ko téyele rek ñun loolu doy na sëkk ci noonu buñ ko gisee buñ ko gis tëg lu mu mën a doon gannaaw ma nga nu ko téyel rek leen ca bëgg ñu di ko am alhamdulilahi rabbil alamin kon ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Ayda itam nga xam ne ban ko xamee ba nga ne ñoom lañ koy gis leen gisuñu ko nit ñu bees loolu donc jikko la joo nga xam ne kuy jàpp nit war nga cee jàpp nit ndax koo xam ne koo àndal tey bu subaa nga ànd ak keneen te loolu su ko doon def toogaayam bii du ko def kon nag sëñ Moustapha nga koy sant mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal cant gu amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal itam te xam ne fu mu nekk moom la fa nekkal ndax lii mu def nii lu rëy a rëy fi moom la ndax mën naa ni man de bi ma ñëwee bi ma dugg see yàggul waaye moom laa fa gisagun ci ku ñu tuddee autorité waaw moom laa gisagun nee na moo fi ñëw waaw mu ko waaw te am na ñoo xam ne day fa ñu toog ba nëga ni poste yañ toog sëñ Sidi Muxtaar leen fa teg am na ci ñoo xam ne bu du woon sëñ Sidi Muxtaar ba nëga ni ña nga ca kaso am na ñoo xam ne bu du woon sëñ Sidi Muxtaar ba nëga ni ña nga lang bitim réew am na ñoo xam ne bu du woon sëñ Sidi Muxtaar ba nëga ni ñi ngi fay bor mataluñ am na ñoo xam ne bu du woon sëñ Sidi Muxtaar ba nëga ni génn nañ leen seeni kër te kenn gisu leen fi waaw te loolu nun li ñuy wax dañ koo fekke ñu man nett liwu ma waxe kenn man li ma fekke laay wax li ma fekkee doy na ma sëkk moom laay wax nett liwu ma waxe kenn kon nag ñoo ngi koy gërëm bu baax njabootu sëñ Baara yëpp ñi nga àndandoo di gërëm soxna Ayda ci jëfam ju rafet ji njabootu sëñ Sidi Muxtaar yëpp ndax ñun sëñ Sidi Muxtaar amuñu keneen ci bitti ku nu ko gën a rëy ndax ku doon doomi sëñ Baara amuñu lu ko gën a rëy ci ñun doon xalifab sëñ Baara amuñu lu ko gën a rëy ci ñun doon xalifab sëñ Tuubaa amuñu lu ko gën a rëy ci ñun te ñett yëpp yàlla boole na ko ci moom te li mu war a def da koo def li mu war a def lépp def na ko sëñ Sidi Muxtaar moom xaw ma nu ñu koy waxeete empreinte tangible ngi lañ waaw empreinte moom marqué na ko te kenn mënu ko weddi tam moo xam nga di soppe moo xam nga di noon moo xam ko même l'islam mënu même ku bokkut ci l'islam sax mënoo koo weddi ndax boo bokkut ci l'islam fa nga bokk lim def fii ku ko fa def na fa lu rëy waaw ku bokkul ci l'islam fa nga bokk lim fi def bu fekkee yow bokkoo ci l'islam te def ko fa nga bokk def nga fa lu rëy te lu rëy loola nga def xam nga nu mu toll kon ñàkk a bokk fii du tee nga xam ko kon nag ñoo ngi sant bu baax ñoo ngi gërëm bu baax di ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi yàlla jubale xol yi yàlla jubale kilifa yi yàlla tuur ay xewal ci réew mi xewal yi nga xam ne réew mi am na ko itam yàlla jox leen juboo ak ànd ak xel mu rafet moo xam ne nañ ci mën a exploité ba population bi ñu am ci lu ñu bëgg en tout cas nit ñi de moom war nañ leen a jàppale bu baax ndax am na loo xam ne du man maa koy wax waaye daal junj doy na pour mu war nañoo gën a góorgóorlu daal ci booloo nekk benn ànd exploiter ressources Sénégal yii Sénégal jariñoo ko ndax yàlla bëgguñu moo tax mu defal mu joxuñu ressources yi mu jox kon nag ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp di ndokkeel jullit ñëpp ci weeru koor yi
weer woo xam ni njëlbeen gi njëggal la digg bi njëlbeen gi yërmande la digg bi njëggal la mujj gi grâce la ci sawar xarab badal am ci benn guddi bu gën junniy weer am ci kon ak yeneen xajul ci waxtu bi kon ñoo ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp Cheikh Sidi Mokhtar nag lii ko yàlla sédde muy weeru koor mu gane ci adduna ci Mbàkke Kajoor gi nga xam ne yoon mu fi la soso kàngam yu bari lu ñu am fi la ñu ko amee sëriñ bi itam fi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo fi la bàyyee jàngale bàyyee fi yëpp dëgmal nag sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ko feeñ jaare ci moom ngir yegg ca borom kon béréb bi la ba nga xam ne ku ko yàlla sédde na lu rëy kon soxna Aida jërëjëf ak ñi nga àndal di gërëm média yi fi teew yëpp ndax ñoom itam wax naa ko barki dem dafa am média yoo xam ne lu yëngu ci kër gi rek nii soxna Aida def la ñu def waaw te wutuñu ca dara nag ñoo ku leen jox ak ku leen joxul lañ cee yemale kon loolu yi tamit nag ñun duñ xam nañ ko jàpp nañ ko te duñ ko fàtte itam ndax ñun moom li ñu faral di wax rek sëñ Sidi Mokhtar daf ne woon toroxal bi bu toll ni aw yoo ku la ko toroxal bu ko xeeb waaye nee na teraanga bu toll ni aw yoo ku la ko taral bu ko xeeb ndax bu amoon teraanga bu toll ni ñay teral la ko ki la toroxal bu toll ni aw yoo bu amoon toroxal bu toll ni aw ñay toroxal la te lii nag toll na ne aw ñay teraanga bii ak jóg gi toll na ne aw ñay ci ñoo ngi koy gërëm bu baax ñoo ngi koy sant bu baax di digal nit ñi ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla liggéey boole seen bopp nekk benn tey jàppandoo di yëkkateeku te xam ne ngëneel nañ ci ragal yàlla ndax ñett yi nit ku ne yaa da nga ko war a sàmmal sa moroomum jullit da nga ko war a sàmmal deretam da nga ko war a sàmmal alalam da nga ko war a sàmmal ab deram ñett yi jullit bu ne ameel nga ko sa moroomum jullit te boo seetloo fi mu ne nii jamono yu ñu toll ñaay nan nit ñi dañoo ñaay loolu wala doxatuñ ko bis bu ne nga dégg ñun jam nañ nit mu dee deretam génn bis bu ne nga dégg ñun lekk nañ alal nit bis bu ne nga dégg ñu wax nit loo xam ne jar na sax daw génn réew te ñett yooyu da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ku nekk da nga koo war a sàmmal sa moroomum jullit loo ko mën a sàmmal lii mooy priorité te ñaay nañ ko fi mu nekk kon nag ñu góorgóorlu ci baax dérapage moom mënut a ñàkk ci doomu aadama waaye nag boo dérapé itam nga fàttaliku ne yoon waa nga ne rek nga dellu ci yoon wa jaar ci ndax kenn du mat suñu borom rek mooy ki mat qul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad waaye doomu aadama yi tamit nag suñu borom li mat jox na teraanga doomu aadama teraanga joo xam ne jox ko keneen ndax wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa aaya jooju suñu borom wax ko benn mbindee fi milliard la bind ay ñoom gunóor rek ñoom soccet ak ñoom ñëpp ay mbindeef lañu rek waaye suñu borom waxul ci kenn dara lii mu wax doomu aadama ci wala xad karamnaa moom rek la ko ci wax kon nag doomu aadama dafa war a xam bopp nit daa war a xam boppam xam mooy kan xam cër bi ko yàlla jox ndax su fekkoon ne ci kaw suuf am na ci loo xam ne dañ naan ginnaaw bu yàlla wéy dañ ni lii mooy premier doomu aadama kon nit daa war a xam bopp te yii may gis ci mbedd mi du xam sa bopp bërki démb rek am na fu ma ko doon wax ndey ni mu foore ak ni mu rëy nga xam ne yonte ba ko waajee laaj sa ndey ak sa baay koo ci war a gën a bëgg ku ma ci gën a téye da ko ne sa ndey mu ne ko ak kan mu ne ko sa ndey ba mu ñaar yoon pourtant fi ne da ngay dégg ay wax yu insolent yu soof ñu di ko jëme ci ndey boo doon naan bitéelu mu ndox sax da nga naan ma naan ndey bitéel waaw loolu ngay wax boo doon toog ci sees nga ne ma toog ci ndey sees nga xam ne wax ja jubluwoo ci màggal ko jubluwoo ci rafet ak coofteeg ak ay termes yu soof nga ci jublu te ndey du morom te li may wax jëpp ba nga koy dund te loolu fi ne ma ngay amee ci biir kër ga la amee ba mu amee ci biir kër ga borom kër gaa nga koy gis te terewu ko foofa nag lañ ko war a teree ba mu génn ci penc bu génne ci penc ba génn ci penc bu génne ci penc bi génn ci Sénégal yëpp lu ci bare bare wàññi yar yi la ñu war a commencé ci biir kër yi mu génn ci mbedd mi jamono jii nu nekk ni jamonoy jàng la ak yar ndax ku jàngul bokkoo ku yaruwul bokkoo Sëñ Tuubaa bu daan joxee nit day wax ne na jàng na yaru waaye boo amee bu ci mënta ñàkk na yaru waxul bu mu jàng de beneen na yaru waaw kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum kaddu yooyu moo bàyyi ko ci soxna Aysatu Mbóoj
noo ngi koy sant di ko gërëm waaye kaddu yooyu moo bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Bara Lahat Mbacké kaddu yooyu nag yàggas na koo xam ci moom mooy kaddu yi nit ku dëggu mooy kaddu yi borom xam-xam waaye ànd bu rafet bi nga xam ne àndoon na ko Cheikh Sidi Makhtar dafa feddliwaat loola ci kanam sëriñ Moustapha mi nga xam ne moom mooy jëwriñi sëriñ Sidi Makhtar ak jëwriñi ko sëñ Bara yàlla na ko yàlla fayal ci loolu nag li waral ndaje mi moo di tey jii la fukki fan ak ñaar ci weeru koor gi te mooy la ñuy fàttalikoo feeñ jamono Cheikh Sidi Makhtar yàlla na nu ko yàlla fayal ni ko sëñ Cheikh Bara waxee nag ay cëram bari na lool doon doomi sëriñ Bara ak jagle la doon xalifab sëriñ Bara ak jagle la waaye doon xalifab sëriñ Touba itam ak jagle la sunu borom mi dogal mu nekkoon fajaakonub aajo boo xam ne ku matale woon fajaakonub aajo la koo xam ne baatinam kenn nattabliwu ko woon ci saase la daan faj ay aajo ci diir bi fi mu ko soobe ak ni mu ko soobe rek fi lay daal di soobe sunu borom lépp lu muy def mu daa ko def maa ngi fàttaliku man benn tënk bu gàtt boo xam ne maa ngi koy fàttaliku ci Cheikh Sidi Makhtar ñëpp a maase ci ne xam na ne nit ñi bëggoon nañ ko waaye joxoon nañ ko cër boo xam ne ñëpp a maase woon ci ragal ko ak séddu ko ab cër man de yàlla dogal na weeru koor tëdd naa ba timis sama xel na ci Cheikh Sidi Makhtar ma bind turam konte araf ya def ko ak xasiida bind ko ndax yàlla jagleel na ma dinaa koy def ma daal ne def naa ko addee def naa ko suukarus koor jox ko Cheikh Sidi Makhtar man na maa waat ci yàlla ne guddi gi ma ko defee bi ma xëyee 9h ci suba la ma Ibrahima woo ne ma sëñ Sidi Makhtar daf maa woo léegi nan daje ma dajeeg moom rond point ak ku ñuy wax Sofiatou Ndiaye bu RTS ñu ànd dem keroog ñu ngi jaar ci Cheikh Gadiaga moo ñu yóbbu ci sëñ bi ñu àggee mu daal di ànd ak Ibrahima dugg ci biir bi mu génnaatee avant ma koy nuyu man mu jox ma lettre boo xam ne waat naa ci yàlla ne mat na suukarus koor weeru koor tontuwuma ko barki Sëriñ Tuubaa nii la amee ma daal di wax Seex ne ko ndax mën nga maa dimbale ma jot lil sëñ bi li ma ko bëggoon wax mu wax ma ko ma tari xasida ci kanamam alaaji ma Njaay jong laa àndal mu jox ma ndigal ne ma naa ko bind ma bind ko fukki exemplaire ak ñaar jox ko ma jox ko alaaji ma Njaay la ci njëkk a jox keroog jox ca benn sëñ Fàllu mi jëwriñu sëñ Modou Fati Xari Masamba kon man ngoonu weeru koor ci timis la bind xasida gi def ko sukkur jox ko ma xëy ci suba sa yàlla def ay pexeem ba ma teew ci kanamam 9h ci suba mu jox ma sukkur koor weeru koor loolu tegtale na ne cërub yàlla bu màgg a màgg la noo ngi ñaan sun borom dolli ko ay ngërëm ak leer ci ba sax Mamadou noo ngi ñaan sëñ Moustapha sun borom gën koo dolli te gën koo aar noo ngi ñaanal sëñ Cheikh Bara Lahat sun borom kattanal ko te sàmm njaboot gi te aar ko soxna Ayda mi ñu fi dajeel itam te dégg ay jëfam fu ñu toll te di ko gis yàlla dogal ci suñuy soppe fu l'islam xewle fu yoonu murit xewle fu réew mi xewle ñu gis fa ay taxawaayam noo ngi ñaan sun borom sàmm ko te aar ko te sàmm mboolem jullit yi noo ngi sant ñi doon jàng alquran ñi doon jàng xasida ñi doon def ay istighfar ñi doon def ay salaatu ala nabi ak ñi doon togg bernde yi noo ngi ñaan ñoon ñëpp suñu borom sàmm leen te aar leen te mot leen te fay te ful ko te fay leen barke Cheikh Amadou Bamba barke Cheikh Sidi Makhtar salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والكل يختار معلما الإسلام فتاهم البشرى للسماء والكل يختار بيتاس سبيل الله مرتفعا لو فداهل أنواك التفكار راد بالناس تران بالإله بيده وباسم من أمثال وهو سراج لأهل الفوز فيه أتى لقمار والفضل مثال ومن كلاماته بس الكتاب لا من تواقب ثم الماء ومدرار